أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ Saalihu Jaxate maa ngi lay nuyu di jaara ci yow di nuyu mbooleem mbokk yi fi teew di ziyaare ak ndokkeel waa daairatu muqaddamatul xidma ñiy taxawu jataay xam-xam yu am solo yi ci bërëb bu tedd bi ñaan sunu borom dolli leen tawfiq dolli leen ndam di ndokkeel jullit yépp di leen ziyaare ci weeru tedd wi waaye li nga wax sëriñ Saalihu bis bi tey di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci la xew-xew bu rëy amoon muy Badr al Kubra xare bu mag boobu nga xam ne sunu borom mi ngi ko tudde ci alxuraan yawmul furqaan di bis boo xam ne bam jàllee ci la lislaam wegu mën nañoo wax ne ginnaaw bis boobee moo tax ñun ñii ñu jot ci lislaam kon bis bu màgg la ci lislaam boo xam ne sunu borom wane woon na ci ne moo yàlla jàppale ab kuréel bu néew boo xam ne pas-pas rek lañ amoon ak gëm yàlla waaye yoruñ leneen ci kanam mbooloo moo xam ne dooley kese lañ waaye bañ jàmmarloo la tooyoon ci ñoom la bàyyi ko kon yàlla na yàlla fayal ñu saxaabatu rasul ak sang bu tedd boobu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci bis bii nga xam ne ci la xew-xew mag bu amoon loolu nga wax tomb biñ sàkku ñu waxtaan ci mooy al mashu ala al xuffayni wa ala al jabira muy tomb boo xam ne buntu fiq la kon ab bind la bu ñu war a laayante biir ak mbokki jullit yi bàyyi xel jotaay bi di aju ci nag ci laab te laabit niñ ko xamee du lu am solo ci diine ji ndax ponk bi gën a màgg ci ponki diine ji ginnaaw ñaari baati seer yi mooy julli te julli moomu laab mooy sart ba jiitu ci ay sartam kon li ñuy waxtaane ci laab la aju kon lu war a soxal bépp jullit la boo xam ne diineem yor na mu bàyyi mu xamee ci ne yàlla borom bi subhanahu wa taala diine ji mu indi noppiwul ci dara sàggnewul dara lu mat a leeral na ko fu nit toll taxawaay bu ko ci war diine ji leeral na ko ci loolu lay dugg masa gi ñu bëgg a wax masa ci dàll wu ñuy wax xuf ak lu ñuy tudde jabir loolu ci tàmbul bi dañ leeral ne ci bunt bi ñuy wax ruxsa ci la dugg sunu boroom ci ak ñewantam gum ñewantu jaam ñi ak yërëm gu leen yërëm ci la leen ubbilee buntu bi ban nañ ko tuddee baabu taysiiri wa tashil buntu bu yombal lépp lu jafe rek lislaam du loola lu nar a jafe ci nit rek dañ koo yombalal buntu bu yaatu yaatu la boo xam ne day dellu ci rek ci ne yàlla moo def diine muy lu jàppandi lu jafe lu ne rek da ko yombalal yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra kon ñu xam ne mboolem tegandaay yu ñu tege nit ci diine yàlla na mut ci ay jaamam teg leen ay xat-xat wala fitna wala metital yërmandeem ak màggaayam ak ñewentam weesu na lool waaye bëgg jariñ ay jaamam bëgg leen wutal aw lay ci njariñ li moo tax mu leen teg yenn jaamu yi kon ñoom lay jariñ buñ ko defee waaye buñ ko defutit ñoom lay wàññi kon ci yërmandeem moom yàlla ci la waxee ne ma jaala aleykum fi diini min xaraj diina jii ma leen jox ngir war cee tënku xaraj nekku ci benn karaj luy xatal di naqaral wala mu mettil ak dund nekku ci ku ko foog rek yaa ko foog waaye nekkul ci diina ji loolu nag ci ay mbir yu bare bare la feeñ doon gi diina ji nekk al yusru ak jàpp bi mën nañ ko gis yu bari bokk na ci baabu ruxsa bunt bi ñuy wax ruxsa ci diine ak yolomal ak woyofal goo xam dañ koy jàng ci fiq ci biir lay dugg li ñuy tudde ak ruxsa al shar'iyya nga xam ne bokk na ci li diine ji gën a ràññikoo
di wane ne saa bu mbir jafee ci nit metti ci moom rek boo delloo ci diini ja fekk fuñ ko yombalee ndigal lu tiis yow nga am foo toll ba mënoo ko boo delloo ci diine te dégg ko wala nga delloo ci ku dégg diine dana la wutal buntu yombal boo xam ne loolee kat la muy diis yow yàlla am na lu mu ci woyofal ba nga mën koo def ci nii ci loo xam ne aw lor du ca bàyyi ko ñal ci ñëw ci yow di dellu rek ci benn qaayida boo xam ne dañ koy jàng ci alqawaidul fiqhiya muy wax ne al mashaqqatu tajlubu taysir te loolu it delluwaayam di yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra mën nañu wax ne lépp lu ñu wax ci ruxsa mën nañ koo delloo ci qaayida boobu qaayida bi ci aaya boobu lay dellu al mashaqqatu tajlubu at taysir lu tiis lu jafe lu lor lu ne luy lor lu ne rek day jural nit ki ak yombalal goo xam ne lislaam da ko bàyyi xel ci loolu li ñuy tuddee ruxsa mooy woyofal waaye ñaari maana la am ci buñ koy wax ci fiq am na ruxsa shar'iyya am na lu ñuy tuddee ruxsa fiqhiyya ruxsa shar'iyya nag moom lu ñu digle la bëgg bu ko nit ki aajowoo mu jëfandikoo ko ndax bu ko jëfandikoo na ndigalul diine yonent bi alayhi salaam nee na inna allaha yuhibbu an tu'ta ruxasu kama yuhibbu an tu'ta azaimu diine ñaari xaaj la li ñuy tuddee azima mooy liy ndigal ci cosaan nga xam ne bu dara xewut jàmm rek di am lii la nit ñëpp war a def bu gàllankoor amee ci ñenn ñi nag ruxsa mooy ñëw ne yéen ñi am gàllankoor yéen ñi am jafe-jafe defe leen nii nga xam ne kon leen ndigal lay doon waaye ñaari nit mën nañ koy def duñ bokk nuñ koy defee te kenn ku nekk tënku ci ndigal la nga def loolu lañ la sant ndax diine ji nag sami'na wa ata'na la li nga def bu fekkee luñ la sant la rek baax na ndax loolu mooy sa ndigal yow kon kenn ci jafe-jafe kenn ci xat-xat am na ay ruxas yu ko yàlla ubbil ngir mu mën a def liñ ko sant te du loru ki ci nekkul nag ñu ne ko defal azima bi nga xam ne mooy cosaanul diine kenn waru koo génn ci dul ngànt kon ruxsa shar'iyya moo jàkkaarloog al azima bi ñu wax léegi am na nag lu ñuy wax ar ruxsa al fiqhiyya bu ngeen gisee kilifa yi di tere tatabbu ar ruxas topp yomb yi di ko moytuloo nit ñi al ruxas al fiqhiyya moo tax ñuy wax waaye ruxsa shar'iyya moom ndigal la ku mu gaar danga ko war def benn mu nekk wujuban wala mu nekk manduban wala mu baaxan waaye lor ne ko ci kenn terewu waaye ruxsa fiqhiyya nag ñaare moom ak bëgg lu yomb la dàkk yomb yi yoo xam ne ay masail fiqhiyya yu ñu wuute kenn ku ne am noo gisee ci sa xel noo déggee nas yi fa mu gën a yombe rek nga dajale leen loolu la ñuy tuddee ruxsa fiqhiyya te ñuy tere nag ku ko topp dañ joxe misaal nit bëgg a takk soxna te bëgg lu yomb dajale ngir yi wax ne am na ñu ne mën ngaa takk soxna te du am wali am ñu ne mën ngaa takk soxna te du ami seere am ñu ne mën ngaa takk soxna mu am diir boo xam bu fa àggee fa la yem am ñu ne mën ngaa takk soxna te doo joxe cen nga boole yëpp ne léegi lii muy sama ngir man loolu amul ci diine mooy loolu moog takk soxna ñàkk mooy yàlla li ñuy sax zina ñoo yem ndax tënkuwut fenn ci fu ci nekk nag boo delloo ci téere yi ak fuqaha yi danga gis lenn ca la nga def ko wax léegi nga topp leen dajale ba mu nekk lenn ñenn ñi di ko dul talfiq loolu moom dañ koy tere ci diine ndax bëgg lu yomb la bëgg mabu diine la te jaaree ko ci ay nasab moo tax loolu taxul ñuy wax kon ruxsa bi ñuy wax ne mooy ruxsa shar'iyya waaye ruxsa fiqhiyya taxul ñuy wax ci bàyyi ko xel baax a baax sëriñ mag bi radiyallahu anhu bokk na ci ay njàngaleem yi moytuloo nit ñi ruxas shar'iyya ruxas fiqhiyya yi ba muy wax ponki tasawuf limale woon na ca tarku jumlati ruxas wa udda minha tarku jumlati ruxas wa tarku ta'wilin fada zarruqu nas imam Zarruq la nekk ay waxam wax ne ponki tasawuf bokk na ca bañ a topp ay ruxas bañ a topp yolom yi diine mooy kon yi fiq fuqahaa yi di wax ci seeni masail yi nga xam ne masail far'iyya la fu ci nekk rek ngay dàkk la ci gën a yomb
loolu la ñuy tudd ruxas ci fiq yooyu nag ko dañuy tere moom koo koy topp ndax bu të dëpp génn ci diine la koy yóbbu waliyasu billahi taala. kon ruxsa charia nag moom mooy li ñu wax nga xam ne nit day toll fenn charia na ko sa diine yow mooy lii yow jafe-jafe bi nga nekk xat-xat yi nga nekk moo tax sa diine fii lañ la sant nga defe ko nii ruxsa boobu nag dana seddali ko doon ay jëf ak bàyyi am na loo looy def la dañ tere woon la ko waaye ruxsa tax ñu may la nga def ko ak loo xam ne dañ la ko digaloon waaye yow fii ñun la mën nga ko bañ a def te doo ci am bàkkaar ci misaal lekk médd dafa xaraam sobe la waaye nit dana toll foo xam ne waagee ci bu wutu bu lekkul faatu sàmm bakkanam moom lañ gën a farataal ci bàyyi lekk médd boobaa day lekk médd bu dee mbaam ko sax da koy sañ a lekk ngir musal bakkanam ba mën a dund moom la ñuy jiital ci bàyyi lu xaraam liñ ko tere kon lekk médd ci nit koo xam dafa loru ruxsa la ci moom boo xam ne sax da koy war bu àggee ci leer na ko ne bu lekkul dee du sañ a rey boppam ndax wala tulqu bi aydikum ila tahluka daa war a lekk ci médd mi bu dee ci mazhab bi tibb ca yóbbu ba keroog muy gis lu dagan lu làpp door ko bàyyi loolu ak jëf la. naka noonu sax dañuy wax ne koo xam ne ay nit dañ la tiim yor ay ngànnaay ne la weddil yàlla mbaa ñu rey la bu tuddee ci làmmiñam baatu weddi te nekkut ci xolam kenn du ko ci topp illaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman loolu it ci roxasi la dugg nit wax baatu safaan waaye waxu ko nag ci coobareem dañ koo fitnaal bu bëgg a sàmm bakkanam tax mu wax ko te jubluwu ko loolu lislaam du ci topp kenn loolu ruxsa la ci jëf loo xam ne dañ la ko terew ruxsay bàyyi it bari na lii ñu bëgg a waxtaane tey ci la bokk ci jàpp dañoo santaane raxas ay tànk léeg-léeg nag ruxsa ñëw ñu ne la tànk yi bu ko raxas te du tee nga laab loolu ruxsa la ci bàyyi julli nga tukki ñu ne la julli yi nga xam ne ñeenti rakkaa la léegi da nga koy julli bu ci nekk ñaari rakka tisbaar takkusaan ak gee loolu ruxsa la goo xam ne da ngay bàyyi lu ñu la digaloon ak ki nga xam nañ ko ne saabu amee sobe na ko raxasi bu toj leen a jàppi am na koo xam dafa yor wéradi goo xam ne sobe day génn ci moom saa su ne mënul koo téye wala mënta téye sobe si kooku dañ koy wax ne ko bu julli jotee demal jàpp rek boo jàpp ba noppi nag ak lu mën a génnaat demal julli nga xam ne sobe génn ci moom wala ay yéreem tax na sobe waaye teewut dañ koy may mën koo julli wala ndax ruxsa la ci ndax dafa am ngànt xëy na kooku dañuy wax rek ne fa moom du jiite ku loola dalul waaye mën naa julli waale sobe soosu ndax ngànt la ci moom loolu ci bàyyi loo xam ne dañ leen ko def la bul julli te laaboo la léegi nag maa nañ la nga julli te laaboo ci dëgg-dëgg dana nekk it moom ruxsa shar'i dana nekk lu war dana nekk luñ sopp dana nekk lu dagan kañ lay nekk lu war bokk na ci lu mel ne sàmm bakkan am ndaw ko ndaa bu doon jëfandiku jël lu ëpp mu takki ak bële mënta dem mënta dikk benn mu fexe ba mu génn ba mu faatu ñu lijjanti ñu nit ñi ngàdd génnul benn liquide bu ñu mën a jëfandikoo ngir mu naan ko jàll néew fa lu dul bitéelu sàngara dañ koy wax ne ko naanal sàngara si ngir fot bi jàll nga dund sàngara foofu dong la mayee nit mu jëfandikoo ko jàllale fot bu fekkee ne leneen néew fa loolu ruxsa la boo xam ne waajib la ci moom waajib foofu sëñ Tuubaa yi boppam di dee ngir ne du naan sàngara si te yoon wañ ko mën nga koo naan ngir jàllale fot bi dana nekk lu ñu sopp lu mel ne ku tukki boo xam ne tukki bu tegu ci yoon la mat diggante bi ñoo xam ne ku tukki sañ wàññi googu lu ñu sopp la ci nit ki ndax sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne moo gën matal ci ki nga xam ne sunna ma dañoo sopp muy wàññi moo gën kon moom lañ gën a sopp ci matal julli moom aji tukki ji bu sarti wàññi daje ci moom dana dagan nag ci lu mel ne sunu masala mi ñu nekk tey benn bi mooy bu dee almasu alal xuffayni moom lu dagan la bu la neexee def bu la neexee bàyyi ak yombal ak woyofal daal la bu dee almasu alal jabira nag léeg-léeg mu nekk farata moom bu la leeree ne cër bi gaañu boo ci masa ba woo tuut sa bakkan des ci wala nga ñàkkub cër boo ko raxasee sa yotoo ko raxas day nekk farata
nga jëfandikoo ruxsa gi ci yow kon at yooyu yëpp ruxsa dana ko seddlikoo. dana nekk ruxsa amma ruxsa goo xam ne ñépp lañ ko may, lu mel ne bunt bi ñuy wax assalam ci njaay ci sharia. salam boo delloo ci usulu sharia salam warut dagan ndax lu lënt xarar da ca nekk, mooy di jënd joxe ma njëg di nekk am njaay nga xam ne wax ak waa ji léegi ne ko damaa soxla nangam bu ñàggee waxtu sàngam daal koy jox léegi nag njëg moom nag bu waxtu woo jotee mu indil ci misaal nawet mën naa dugg si nga soxla dugub fekk ab baykat nga ne ko dinaa la jox nangam soxla naa ci fukki bërigoy dugub bu mbay mi ñoree mu ne la waaw daal di jël xaalis bi dem. loolu boo delloo ci xawee day mel ni wërtu dagan ndax am na xarar xamoo ba xam waxtoo bu jotee loolu dana wala déet, waaye sharia maye na ko may ko ñëpp ndax lan day aajo woo xam ne nit ñi dañ koo aajo woo te buñ ko may daganatoon dund gu metti la nit ñi dund. day dellu ci yuridullahu bikumul yusra ji moo tax ñu may lu mel noonu. kon loolu it ruxsa la boo xam ne amma la ñëpp ko bokk. am nag ay ruxas yoo xam ne xassa la bokk na ci ñuy waxtaane nga xam ne ay nit lañ koy may léeg-léeg ay nit lañ koy may léeg-léeg kii ñu naan na masaa ci aw dàll ak na masaa ci jabira loolu du nit ñëpp, ay nit ñu dara gaar la ñu may leen ku ñu di ko def, loolu ruxsa la boo xam ne xassa la. yi koy sabab nag mën nañ koo delloo ci ñaar yi sabab ñu may ruxsa mooy darura lor nara loru wala aajo. yow aajo woo nga ñu may leen dimbal lii ndax boo ko jëfut xëy na dool lor sax nag waaye dana metti ci yow. lislaam dana yombal ngir dara ngir aajo, dana yombal dara ngir lor, mën nañ koo tënk ci ñaar yooyu. am nañ ci ay àddila yu leer naññ nag ci alquran ci waxe yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ca yuridullahu bikumul yusra day wane ne lu jafe dañ ko yombal. yuridullahu an yuxafifa ankum laa yukallifullahu nafsan illa wusaha man kafara billahi ba'da imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. yooyu yëpp ay misaal la ci ne buntu ruxsa bu yàlla ubbi la. innama xurrima alaykum maytatu wa damu wa lahmul xinziir wa ma uhilla bi li gayrillah, waaye nag fa man turra gis nga bu lor amee fala ithma alayhi fa man kaana minkum mariidan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar. loolu dalil la ci ku tukki saña dokkooram ndax woyofal ak yu mel noonu yu bari bari yoo xam ne yonent bi salaam wax na ci xadis. am na xadis bu yoo xam ne ahabu diini ilallaahi alxanifiyatu samha, diine ji yàlla gën a bëgg mooy diine lislaam ji nga xam ne ak jàppundal ki la taxaw ak jàppundal defeelul dara. inna diina yusrun yonent bi salaam moo ko wax. soxna Aysa nettali na radiyallahu anha ne maa xuyyira rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bayna amrayni illa axada aysarahuma maa lam yakun ithma. luñ mas a tànnaloo yonent yàlla Muhammad day xool la ci gën a yomb mu tànn loola, bu dul bàkkaar rek la gën a yomb lay tànn. kon day mel ne diine ji dañ koo tabax ci ak woyofal. yàlla bëgg nit ñi jariñu waaye mu teg leen luñ man lu jàppandi ci ñoom, moo tax lu jafe rek bokkut. laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa. am na genn kilifa goo xam ne ci bunt boobu daa demoon di liggéey dem ci ay tool wut ay tool di bay sonn ca lool mënta fexe ba dara génn ci mu daal di sànni bay ma daan ne fa kullun muyassarun li ma xuliqa la. kenn ku ne yàlla la tax mu bind day yomb ci yow, lépp loo dugg mu jafe ba të mel ne kiwut dadul sa mbir ndax yàlla daa tabax mbir yi ci yombal. kon lu jafe ci yow rek nga jéem sa tiwut ba ko fa te wuti leneen, xam ne yàlla defut say mbir foofu nga seet leneen. kon loolu luñ doon leeral la ci tàmbali bi ngir ñu xam ne ruxsa lu am ci diine la, waaye leeralaale it ñaari xeeti ruxsa yu am. ruxsa yëpp du ñoo bon. ruxsa shar'iyya moom dañoo santaane jëfandikoo. kii nga xam ne dafa gaañu ba tànk bi dafa ab góom masala duñ ko wax mukk ni ko raxasal góom bi, mën naa mu jëlee ci ñu dagg tànk boobaa day nekk farata ci moom bu bañ koo raxas te masaa ko jàll, ndax loolu mooy ndigalam. bu ko xëttee deful ndigal. am na nag ruxas yoo xam ne moom yi nga xam ne aajo la ñaare yooyu la ñuy wax naa la def azima moo gën ruxsa.
bokk na ci li ñuy wax loo xam ne tey massage ci daal nii ñuy wax nii dagan na naam waaye bañ ko dafa gën nag summi say daal raxas say tànk mooy cosaan moo gën waaye nag sañ nga ko sol massage ci daal waaye am na ci yoo xam ne moom farat lay doon bu dee góom boo xam ne boo ko raxasee lor fekk la ci moom sañoo ko raxas kon yooyu it day mat a xàmmee ci biir roxas yi jullit bi war koo xam mu leer ci mbiram bu baax a baax ci boppam. kon ñaari roxas yi am benn bi moom dañ koo ŋàññi lislaam bëggul nit ki di ko topp ndax topp ay yomb-yomb la diine ju woyof la mandargam gëm gu dëgërul la waaye roxsa bi ñuy wax nag muy charia moom roxsa la boo xam ne dañoo bëgg ñu di ko jëfandikoo ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàlla daa bëgg ñuy def ay roxasam ni mu bëggee ñuy def ay asaay maanaam bu la woyofalee daa bëgg nga jëfandikoo woyof ndax da la yërëm ko nangul ne ku yaayoo yërmaane nga